L'équipe de l'ASC Mboulaan qui se prépare. L'AS Mboulaan invaincu depuis le début de saison. Il n'est pas prêt. Bien arbitré. si la libéro ASC Teeb Bi waaw mais am contentement rek am contentement ndaxte dañ doon wax naan kii arrêté la Mboulaan mais bu Teeb Bi arrêté na Mboulaan waaw Teeb Bi arrêté na Mboulaan Teeb bi moo fi nekk quoi dañu ni ci kanam mi ngi ñëw dara weesoogut quoi dara weesoogut li ci kanam mooy ñëw mooy dàq jaajëf waay. waaw dama duggoon acte nawetaan avant match bi départ man leen Mboulaan amugul défaite man la xooli gerte tey du ma rapporté sama doom day faral xam na ne tey du ma rapporté ci kaw laa yegg supporté gañ ko dama ne waa Njaaram dañ ne Mboulaan mooy meilleure équipe moo fi dàq football man leen avant muy ñëw dama koy gañ léegi dañ tànnaat beneen meilleure équipe ma gañaat ko ci kattanu yàlla non ma ne fii kuñ préparé buñ la non ma ne affaire bi ñun la kuñ préparé rek ñëwal jox ñu ko kuñ préparé xooli gerte gi fii billahi doolal ba waaw nañ xooli keneen nañu indil keneen ñun la acte nawetaan nañ ñu xaar suba ñun waa xooli gerte gi non ñun ñooy xooli gerte gi ngeen li ñu fi indi nag di match bu rëy première waxtu bi di dox ci diggante Woguine ak kan bokk xalaat muy quart de finale coupe départementale wala huitième de finale départementale gannaaw ba équipe bu kër gu mag yëpp xaaj bi toog nañ mu des lakkale ak équipe bi nga xam ne moom mooy l'ASC bokk xalaat tey ñu ñëwal tout un quartier di dajeeg Woguine boo xam ne invaincu depuis saison bi ubbee ba léegi match bu nar a neex lay doon ci kanam tuuti lay doon mbeng ñu del siwaat n'oubliez pas aussi Mboulaan day ñëw ak kan ak Teeb Bi di beneen match aussi di affiche bu neex tey mën nañ ko jàpp bu leen zappé jàpp leen BaolTimes site bi xew ci jamono ak jinney caméraman bi xale bi yaru bi di mbeng lëboo
yaat da nga bàyyi ah.
booy lan ngay defee à 3 kilomètres kee signalé ba li ngay naan ko ci kam pourquoi Mountaga Gomis joueur Ocass métti woon na nag métti woon na quoi parce que si défaite lañ jógee xam nga équipe bi amoon na manque confiance tuuti yaa ma gën a xam nga mooy loolu amoon na manque confiance tuuti mais bon comme ñëwaat nañ si kii bi rek alhamdulilah ñu ngi si course bi. non du ma joueur bu bees dama di kii si terrain bi rek dama di kii si terrain bi rek mais mooy loolu yàgg naa Ocass yàgg naa fi trop sax. tey jii tey naka nga li nga xam ne tey victoire bi tey lan la waaw daf ñuy dooli confiance rek en fait daf ñuy dooli confiance parce que métti woon na nag ak défaite bi ñu jógee nii xam nga métti woon na quoi mais dara yokku confiance la ñuy may rek gën a liggéey. tey départemental la. non non dese nañu zonal demi-finale zonal. ñun nañ lii ñuy def nii rek def naa doy na leen quoi rente si biir terrain bi xam nga bu ñu amee ndam mooy loolu bu ñu ko mooy loolu. bon man la Cheikh Fall délégué ASC Woguine. kuy dem di wuti xam nga chaque jour ko jëfee tey yàlla moo ñu xañ yàlla ñu doon ñëw yàlla di ñu may donc tey bu ñu ñëwee tey yàlla xañ ñu bon dañ koy accepter quoi ni ñu koy dundee comme yeneen yi parce que tamit benn défaite neexul mais tamit dañuy remobiliser booy rek xam leen ne football nii la tey nga gagné suba ak jàmm doo gagné quoi loolu la quoi. non du loolu c'était juste que ne bon match bu ci nekk rek ak ni ñu koy entamé xëy na tey match bi lii lañ ko waroon entamé quoi nii lañ ko waroon duggee nii lañ ci waroon a duggee moo tax bon nii lañ ci duggee quoi mais du problème mu tey dañ koo banaliser wala na Ocass équipe bu mag la
Woguine équipe bu mag la donc kon xam nga match bi mënul yomb mais nag football moom nii la gañ moo am wala ñu gañe la wala nga nul tey ñun yàlla ñun la xañ jox occasion ñu ngi leen ci féliciter di encourager waa Woguine. mais ñu kontaan parce que suñu koñ buy génne yenn coach ba muy dem ci yeneen koñ ya di gagné loolu ñun dañ ciy kontaan Jules suñu grand la suñu tonton la ñii seen papa la ñii seen leneen la donc kon ñun amuñu lu dul di ko féliciter ci victoire am bi quoi parce que moom moo ñu yar moom moo ñu jàngal xam nga lii ñuy def ni yëpp moom si moom lañ ko gisee donc kon suñu wëlbatikoo taxaw Jules xam nga gagné ñu tey ji loolu du defet ci ñun quoi du defet ci ñun. parce que Jules équipe boo xam ne ñëpp dañ koy xeexal ñëpp di ko gis parce que potentiel mooy li muy wane ci joueur xam nga gardien bi tey mi ngi doogay encaissé bi lu mel ni suñu Sénégal tey recruter seen benn joueur tey est-ce que tey loolu nekkul benn manquement ci yéen ba tax na tey non du loolu parce que équipe bi bu ñuy jouer 11 dañ quoi xëy na benn joueur bi ci manqué mënul tax équipe bi kii wala gis nga football nañ ba xëy na 80e minute si lañ jëlee benn bii bu banal ak benn erreur ci booy bi bon xëy na xale la parce que footballu xale la ñun xale la ñuy def ñun ay xale la ñuy football loo recruter wuñ kenn suñu joueurs yi ñu football loo ñëpp njaareem la ñu dëkk xale la ñuy football loo moo tax xëy na yenn erreurs yi dañ leen koy nangul quoi dañ leen koy nangul. mooy wane ne Diourbel ñi ngi commencé bëgg nawetaan di ci yeewu parce que boo xoolee tey ji équipe bu mel ni Woguine mënoo cee génne joueur bu am 28 ans 29 ans wala 30 ans booy ji yi ngi ciy gis yëpp ay 22 ans 20 ans 28 ans la ñu am. donc kon xale mooy football c'est pas mag mooy football niveau nawetaan bi Diourbel ku ko seetaan si di nga xam ne niveau bi am na jug na quoi niveau bi jug na. loolu mooy que ne ñun ni ñu yaree rek noonu la ñu ñëwee quoi ñun suñu koñu sport la football la ñu bëgg football la ñu xam moo tax da ngay yaru mën a bokk suñun da ngay yaru mën a football suñu équipe loolu la quoi xale yi amul xale bu ciy wax ak arbitre amul looy wax ak moom da ngay football pare génn dem dañ lay gagné wala nga gagné wala ñu gagné la. loolu la nga fi am quoi moo tax daal à part loolu xanaa di encouragé waat booy parce que métti na seen première défaite ñu koy jël nii dafa métti mais nag c'est pas occasion du équipe bu ndaw boo xamante ni xëy na noonu la quoi xëy na yàlla moo ñu kii loolu moo ñu ko kii daal. dese nañu coupe du maire dese nañu quart de finale coupe du maire dese nañu tamit demi-finale demi-finale zonale quoi ñu ñaan yàlla dugg ci ak jàmm yàlla may ñu ci ndam. ñu final waaw bon di encouragé booy yi te di leen masa coono parce que bon match bi métti na goo xamante ni bon foo ko dat rek romb na ko quoi di leen encouragé di leen wax que ne sport lii la tey da ngay ñëw yàlla def lii suba jaam nga ñëw yàlla def lee quoi parce que ñun moom dañ doon ñëw rek di ñaan si te yàlla tax xëy na tey yàlla moo ñu joxut quoi ñu ngi koy accepté à part loolu di féliciter waa Ocas di féliciter tamit ak coach Jules vraiment c'est mon ami sama xarit la suma lépp la maa ngi koy féliciter